xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Cheikh Ousmane Touré di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Madiambal Diagne génnee daal di xamal sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa convoqué woon ci PET délégués départementaux yu daal di nekk ci parti bii di Pastef te li ni mel Ousmane Sonko ginnaaw ba mu ko yëgee dafa meroon ba futtu daal di leen di fekk ca palais kii di Cheikh Ousmane Touré yëkkati na ay kàddu daal di démentir kàddu yooyee Madiambal Diagne fësaloon si li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré ne lu leer ba am moom mooy que ne palais présidentiel du këru benn sénégalais lambda bi nga xam ne képp ku ko neex ak koo mënti doon da ngay ñëw daal di fay dugg ne palais pour nga daal di fay dugg daa am benn protocole strict bi nga xam ne moom nga war a daal di sàmmonteel ngir mën fa daal di dugg ne lu leer ba am moom mooy que ne même premier ministre bii di Ousmane Sonko amul maxaama wala sañ-sañu daal di dem ci palais présidentiel di fa daal di bette ak réunion boo xam ne invité wuñ ko fa woon. ne moom lu mu gëm moom mooy que ne réunion boobee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak délégué départementaux yu daal di bokk ci parti bii di Pastef moom ak Ousmane Sonko ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ko nasandoo. te ne li ni mel moom moo sababoon premier ministre bii di Ousmane Sonko ñëwoon daal di teewee réunion boobee nga xam ne Madiambal Diagne daal di wax que ne Ousmane Sonko daa ñëw daal di bett délégué départementaux yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef. ne lu leer ba am moom mooy que ne ci semaine yu ñu jëm si suñ kanam dinañ daal di gis beneen xar kanam bi nga xam ne dina daal di bàyyeekoo ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement jéego yi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di doxal ci suuf te mu koy daal di yëg ne jéego yooyee day gën a daal di tendre à ce que mu gën a daal di rejoindre parti bii di Pastef gën a daal di jàppale candidature président Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2029 yu ñu nama daal di amal ci réewu Sénégal. kàddu yi ni mel la kii di Cheikh Ousmane Touré daal di biral daal di koy tontoo kii di Madiambal Diagne ginnaaw ba kookee fësale woon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa tëggoon akub réunion moom ak délégué départementaux yu daal di bokk ci parti bi di Pastef di ko daan nëbb Ousmane Sonko te kookee mujj koo daal di bett ci biir palais présidentiel. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.